Subtel Music. Ok, lu bax du bon, te bon du bax, te jëf jëf ju bax du ma sa bon ci ku bax fi. Ku fi Yalla sax jox na la tol na nga yaatal lola, te ku lay wo di jëf ju bon nga ne ko yaatal lola. Lu bax nga ci jëlé mëna la watal lola, li na conseil le fils xalaatal lola. Ngen bal ma li ma dit ci Sénégal jaay, ngen bal ma ci deug deug li ne xuma dal, ngen bal lima gis ci Senegal jaay, ngeen bal ma te deug deug li ni mom dafa ñaaw, ngeen bal ma ngeen bal ma lima gis ci Senegal jaay, ngeen bal ma te deug deug li ni xuma dal, ngeen bal lima gis ci Senegal jaay, ngeen bal ma te deug deug li ni mom dafa ñaaw, deglu len ma deglu len ma ci limay bëgg wax moy nañu rafetalat ci koy Yalla pour sax ba mi tag yonen we tagu ko ci yaay tagu ko ci bay daf ko tag ci jiko nañu len defara xol ya lima metti moy lima gi di jamono tay jile lañi wax ak lañi jëf dafa wutala ni te jegal dila reta fik yo la ca xol ba gawutal ngeen bal ma lima gis ci Senegal jaay, ngeen bal ma ci deug deug li ne xuma dal, ngeen bal ma man lima gis ci Senegal jaay, ngeen bal ma ci deug deug li ni mom dafa ñaaw. Wili pande video ya nga japp tax ci deug deug li dafa ñaaw xalaatal li ngay def internet nekul lu bon ka ko yor su ko bonale mu bon nita ngi jim di def lu bon te xamul famuy mu jim ay du yam ci bokk barama abi nga tok di yaat deru nit ke boba ma ngay liggéey ki nga def ni moom jéema nit de looloy li la waar aduna ngi amul solo ngeen baal ma li ma gis ci Senegal jaay, ngeen baal ma ci deug deug li ne xuma daal, ngeen baal ma man lima gis ci Senegal jaay, ngeen baal ma te deug deug li ni mom dafa ñaaw, ngeen baal ma ngeen baal ma.